محمد من الإله بالرسول يطلبه yéen a ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Khelcom soppey Cheikh Salih Mbacké ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkkeen bu baax a baax di fas yéene ñëwaat ak yéen ci beneen dénkaane bi am solo Serigne Touba Xaadimu Rasul radiyallahu anhu def ko mu nekk dénkaane boo xam ne bu am solo la nga xam ne ko jàng rek te jëfee ko li ci sëriñ bi wax dina am solo lool nga xam ne dénkaane bi wax nañu ne mi ngi ko doon dénk maam Cerno la ko doon dénk waaye lu ci mën a am rek dénkaane bi am solo la lu ci mën a xew daal dénkaane bi am solo la bu ñu war a bàyyi xel bu baax a baax rawatina mbooleem kuy sàkku xam-xam moo xam dongab daara bi la moo xam étudiant bi la wala étudiante comme ci mën a doon rek war na koo bàyyi xel bu baax a baax waaye tamit ñu ci ànd ak khelcommatin.com dénkaane mi nag sëriñ bi ni mu ko baaxoo defee rek la ko defee muy bismillah mu ne ci tudd turu yàlla lañuy sose suñuy wax bismillahi ci tudd turu yàlla lañuy tàmbalee suñuy wax arrahmaani kadi aji xéewale mbindeef yëpp ci àdduna arrahimi kadi aji yërëm ku ko soob ku ko neex ca àllaaxira mu wax ne man daal maa ngi tàmbalee samay wax li ma ko tàmbalee mooy lan mooy tudd turu yàlla mi nga xam ne mépp mbir wala bépp mbir boo def rek ba mu des mooy yàlla boo ko tàmbalee bismillah tudd turu yàlla loolee day am barke te day àgg waaye lépp loo def te jiitaloo ca bismillah loolee soo àggee tamit barke ba day manqué su amee barke tamit barke ba day manqué kon bismillah lépp lu doomu aadama bi di def rek ba mu des mooy yàlla bismillah la ca war a jiital bismillah nag niñ ko waxee woon léegi rek moo xam da ngay lekk moo xam da ngay naan moo xam da ngay tëdd moo xam da ngay toog moo xam da ngay joxe moo xam lu mën a doon rek doon na koy tàmbalee ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko waxe woon mu ne arrahmaani nag mooy yàlla mooy xéewale mbindeef yépp ci àdduna te wedde kii mooy jullit beeg yéefar bi ñëpp la suñ borom subhanahu wa taala di defal xéewal bu dee nag yërmaande yàlla ja suñ borom daf ko jagleele ña nga xam dañoo gëmoon ña nga xam ne dañoo gëmoon tey topp maanaam ña nga xam ne jullit yi nga xam ne dañoo gëmoon yàlla ci jëfe ndigal li bàyyi ay tereem ñooñ la ko suñ borom di jagleel ak keneen ku ko soob loolu tax mu ne bismillahi ci tudd turu yàlla lañuy sose suñuy wax arrahmaani kay aji xéewale mbindeef yépp ci àdduna arrahim kay aji yërëm ku ko soob ku ko neex ca àllaaxira mu ne kun kaatiman li durri wal busaatanal xasdan wata lul jina yaa mutaallimu mu ne kun nekkal kaatiman di aji nëbbu li nga durri ñeel lor ja wal buusa ak wañsu mooy coono rek mu ne tanal kon nga am xasdan sa jublu wala sa jubluwaay wataalu ta ngay kawe al jiila mooy masga say moroom yaa mutaallimu
yow aji jàng ji wala yow aji xamlu ji loo ci wax rek baax na mu ne ko yow maam Cerno kat na nga nekk koo xam ne nekkal koo xam ne daal dangay nëbbu say lor maanaam xeete lor yeeg wañ su maanaam mooy coonaak njàq rek yu mel noonu danga koy nëbbu mu ne soo defee loolu daal di nga am li nga bëgg waaye tamit di nga kawe say maas daal di nga leen kawe mu ne yow mi nga xam ne dangay sàkku xam-xam daal na nga nekk koo xam ne di ngay nëbbu say lor daal boo ko nangu di feeñal léegi ko nëbbu loo man sa kemtalaay kattan waaye di nëbbu tamit say coona yi dee ko nëbbu ak xeeti njàqare yeeg yu mel noonu dee ko nëbbu bu baax a baax mu ne soo defee loolu daal di nga am sa jublu maanaam di nga am li nga bëgg waaye tamit di nga kawe say morom say maas daal di nga dee ne kawe foo toll loolu tax mu ne ku nekkal kaati man di aji nëbbu li durri ñeel lor ja wa bu saa ak wañsu tanal kon nga am xas daan sag jublu mooy jublu baay ba rek wataalu tangay kawe aljila masga mooy say moroom rek yaa mutaalim yaa aji sàkku ya xam-xam yow aji jàng yi Sëriñ Tuubaa nag lii da koy dénk maam Cerno rek waaye ñun ñépp a ci bokk yam mbooleem koy sàkku xam-xam rek war ngaa jël dénkaane bi teg ko ci sa kanam nga xam ne lu am solo lay doon waxaan ne laa tuksiru shakwa fakun mutajalidan xata tasuna naasa annaka munamu mu ne ko mu ne ko laa tuksir bul bari ashakwa jàmbat la fokku nekkal mu tajallidan daa ji góorgóorlu maanaam mel ni ab der rek dangay mel ni ab der xataa taxunna ba ñu njortu ne annaasa nit ña annaka yow daal mun amu aji am xéewal nga mu ne ko bul nekk koo xam ne dangay bari loo jàmbat awma téere bu may jànge awma pilim bu may binde déedéet bul bari loo xam ne danga ko jàmbat mu ne ko nekkal koo xam ne daal dangay góorgóorlu maanaam dangay dëgër ba mel ni ab der ni muy dëgëre noonu daal dangay fexe ba mel ni ab der rek loolu day soo amee su ko defee nit ñi dañuy njort ne yow mii kat maanaam jeexaloo dara maanaam yaa ngi lu na gàññi te loolu lu rafet la mu ne ko daal bul bari loo jàmbat waaye na nga nekk koo xam ne dangay góorgóorlu maanaam dangay dëgër ba mel ni ab der ba nga xam ne su boobaa nit ñi dañuy yaakaar ne maanaam dañuy njort ne yow mii kat yaa ngi lu na gàññi jeexaloo dara kon mu nekk lu rafet lu mat a bàyyi xel wax dëgg yàlla dénkaane bu am solo la muy kun kaatiman xasida gu neex la goo xam ne gu mat a bàyyi xel la mu wax ne kun kaatiman li durri wal busa tanal kun kaatiman li durri wal busa tanal qasdan wata lul jiila ya mutaallimu laa tuksir shakwa fakum mutajalidan hatta tazunna naas annaka munamu xasida gu neex la gu am solo goo xam ne gu mat a mokkal la tamit muy kun kaatiman gii nga xam ne nit ki moom bu dee jàng rek li ci gën maanaam mooy dars bu mu jël maanaam leçon bu mu jël rek mu fexe ko mokkal ba baax a baax aw tax mu ne kun kaatiman
الضر والبوسا تنال قصدا وتعل الجيل يا متعلم kun nekkal kaatiman yaa ji nëbbu li ngay nëbbu lan la li durri ñeel lor ja bu saa ak wañs mooy coono bu metti rek mu ne tanal kon nga am xasdan sëg jublu maanaam jublu waaye ba wa taalu ta ngay kawe aljila maska yaa mutaalimu yow aji sàkku ji maanaam yow aji jàng ji mu ne laa tuksiru shakwa fakum mutajallidan hatta tazunna naasa annaka munamu mu ne ko bul bari njàmbat laa tuksiru bul bari a shakwa njàmbat la fakum nekkal mutajallidan di aji góorgóorlu maanaam mel ni ab der rek digër ba mel ni ab der góorgóorlu ba mel ni ab der rek xataa taxul na ba njortu maanaam ba yaakaar annaasa nit ña annaka yow daal mun amu aji am xéwal nga maanaam jeexaloo dara mu nekk loo rafet loo xam ne war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax sëriñ bi nag lépp lu muy dénkaane rek bu ko dee dénk kenn day walaabal ci ñépp ndax lu am solo la kon xam naa mën nañoo teg fa suñ baaraam ba beneen yóbbal incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko